fii jamono toll man def naa sama tënk ne bu amee fukki at ci kanam góor gun may seet maanaam mooy jànq ku mësu sëy pour mu àgg ci moom dina dem ci kër docteur man étude boobu laa def li tax ma def ko nag ak fi ma ko teg naa ko waxtaanee balaa maa waxtaan wee jeex balaa ko leeral xam nga bu njëkkeen mag ñi dañoo aman maanaam li nga xamante ni mu daan vidage seen bopp seen yaram di dàkkaaful ak seegut loolu nag gisuma ko ci jamono ji gis nga oto bu dee daw ba yàgg huile ba ca nekk day dee ñu def vidange loolu amatut fii baa boog bareetul mag ñi la kàttan gi leen yàlla mayeen ba dañuy am juróom benn fukki at di am doom di mën a sëy ba mel ni comme xale loolu léegi xewi na li tax mu xewi nag mooy ñàkk gëm gàncax ñàkk mën a lekk gàncax ñàkk mën a dund gu baax su ko defee fii góor toll tey nga xam ne fi la war na nekk ci digg dënnam ci lay commencé jël li ñuy wax Viagra. loolu boo ko doon xayma ci ban âge la. âge bi nga xam ni ci nga war a toll pour jël garab wala âge bi nga xam ne bii. parce que waaw war nga ko jël di ko jël fekk yaa ngi ko waaw xam nga âge fanweeri at ak juróom yaa ngi ci digg xale ñeent fukki at yaa ngi door a mat góor noonu leen ko tënkee 40 ans la ñuy wax ne ci la góor di matee góor léegi boo xoolee âge de 25 ans jox naa ko fi garab 19 ans jox naa ko fi garab 30 ans jox naa ko fi garab 40 ans jox naa ko fi garab nga gis ne kon loolu chaque jour du day gën a wàññiku mais day gën a yokk kon ku yóbbu gën a gëstu luy faj góor parce que fan jëmi baaxul ñii nee nañ lekk gi la ñii nee nañ seetaan bi ñuy seetaan affaire sexuelle bi la ñii neen yombal gi jigéen ñi yombal góor ñi la waaye man ba ma ci gën a jàpp mooy lekk gi la ak ñàkk toppatoo sa bopp ci yan gàncax nga war a di jëfandikoo chaque 15 jours am na loo war a naan wala chaque 1 mois am na loo war a naan ci lan la léegi nag ñu dem ba jamono joo xamante ni bii da nga gis koo xamante ni bii dañ koy may seet mu toog ñetti fan ñu ne kii dañ ko takk xala est-ce que takk xala la est-ce que du nekkul ne ñàkk man bi moom la ñuy wax xala. maanaam xala bi prétexte la. waaw kay prétexte la. dañ koy mbubboo très bien dañ koy mbubboo est-ce que noonu la kon mbubboo boobu moo ëpp ndax xala li koy andi mooy baatin la baatin bu ñu liggéey pour def nit ki ne bu mu laal bu mu seq ak jigéen ji bu mu seq ak jigéen te loolu dafa am fu mu daan dugal te loolu jamono ban ko daan def booba jamono jooja jigéen dafa jafe woon nit ki bëgg jigéen ji nga ñëw fekk ko si mu iñaane la ko mu def la loola mais léegi xoolal ñaata jigéen ñooy soxla sëy góor ñi mënuñu ko kon pour ñi nga xam ne dañuy déglu te xamuñ lan mooy xala mooy awrawu lappax du jóg bu la ndaw si raayeeg boo ko jegeeg nu ngeen mën a def du jóg kin takkul xale nag day jóg di wàcc day am doole di néew doole lii mooy différence bi léegi nag kon problème bi lan la prétexte la kon loolu prétexte la ñu ne la dañ laa takk xala wala ñu ne jigéen ñi dafa am soccet même jigéen bu amee soccet góor daana ci rey boppam ba dem ba gaañ ko wala mu gaañ boppam di naam sax bari na ci médecin yi ñu ne d'accord na soccet am na mais kay am na soccet am na waaye góor jigéen ji mu daan takk daana am soccet mu fanaana cee rey boppam ba kaañ bi foofu mooy xolleeku moom góor gi loolu mooy góore yaa ngi dégg waaw su ko defee nag loolu lépp bu demee ba amatut ni góor ñi néew na néew doole goo xamante ni bii da ngay néew na nga gis koo xam ne awraam mën naa laal jumba xam bu njëkkan alde foofu lañ ko daan takk waaw ñu baal ma ci kaddu gi bu mu taxaw maanaam bu koddalee ñu baal ma parce que njàngale la ñuy def bu koddalee bu jugee comme ni fas di dóoree awra bi ci biir bi góor daana def noonu ci jumbax bi léegi est-ce que loolu bareeti na dooley góor foofu lañ ko daan natt te am na garab yoo xamante bi boo ko jëfandikoo loolee lay indiwaat cosaan loolu lay indiwaat ba pare nag ñu maanu ci garab yooyu moo tax ma xam ne est-ce que xam nañ loolu
lu tax fas di fas ba tey nit nekkatul nit ba tey fas di fas ba léegi fas saa boo gisee awra bi génn mën na ko yóbbu foofu mu ko bëgg a yóbbu kon léegi fas di doon fas ba fas tey mën na loolu. waaw fas di doon fas ba tey mën na loolu nit mënatu ko. mënatu ko lu tax loolu